أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di la ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñu bëgg a ñëw ci kàddu yooyu nga xamante ne moom la Sanga Barham Ndiaye wax mu doon kàddu yu doy waar lool doon loo xam ne lu metti la wax dëgg yàlla lu metti la lool waaw parce que kàddu yu mu jëmle ko ci yàlla subhanahu wa taala man leen wax ne li Firawna waxoon moom la ñëw wax moom Sanga Barham Ndiaye taxaw ne yàlla bi bind asamaan yàlla bi bind suuf yàlla boobu nit la waaw yàlla bi bind asamaan bind suuf nit la ba pare mu ne moo ngi sant ñu ne Njaay taalibe yuuxu ne Njaay la sant su ko defee rek man yàlla bi ma xam te mu bind asamaan bind suuf yàlla boobu mooy yàlla moom mooy as-samadu moom la ñépp di jublu moom yàlla subhanahu wa taala képp ko mu aaju rek si moom lay jublu ñaan ko moom yàlla subhanahu wa taala képp ku feebar si moom lay jublu tawat ko moom yàlla subhanahu wa taala waaw lépp looy def rek dañ si xool ka la xamante ne mooy yàlla subhanahu wa taala kon su taxawee ne yàlla boobu nit la ma loolu dina ma yéem lool sa moom yàlla bi ñu bind ñun képp ku bépp mbindeef mii nit ku weex mii nit ku ñuul nit nu manti mel loo manti sant loo wax ci même instant même jamono yàlla dégg na kàddu yépp moom yàlla subhanahu wa taala boobu ñu xam dégg na kàddu yépp sa lépp lu waay wax lu dul noonu yàlla bu dee lu baax la yàlla xam na ko bu dee sa lu bon la yàlla xam na ko lu waay jëf lu mu lëndëm yàlla xam na ko lu mu sori yàlla subhanahu wa taala xam na ko sa moom mi di wax nii man am na fu may dugg def na ko su du noonu rek du xam laka su ma ñëwee ba si côté du xam lu ma def kon su ko defee rek ñu jéem a yaraat suñuy kàddu yi sa yàlla bi nga xamante ne moo bind asamaan bind suuf kooku mooy qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad yàlla boobu amul papa yàlla boobu amul yaay yàlla boobu amul doom yàlla boobu amul soxna moom yàlla boobu ñu xam ñun waaw kenn la sa moom am na papa am na yaay am na doom am na soxna sa dee aajowoo boppam moom Sanga Barham Ndiaye boobu moom dee aajowoo boppam am na loo xamante ne su génn si moom rek day am problème waaw am na loo xamante ne su lekkee ba suur mu naan am na loo xamante ne foog mu génn da koy aajowoo foog mu génn su génnul rek day am problème dina dem génnee ko tuur ndox wala mu dem génnee ko feneen bu dul lool rek mu am problème su tooyee benn minute wala ñaari minute nooyiwul rek su boobaa am na problème sa yàlla aajowul boppam si loolu yàlla soxlawul lii pour nooyi déedéet waaw moom mii di wax sa yàlla subhanahu wa taala moo ko bind kon su taxawee di wax ne ay yàlla bi bind asamaan la suuf nit la di jéem a junj boppam moo ngi ndax boppam bu baax a baax kon su ko defee rek ñu jéem a yarat suñuy kàddu wax dëgg yàlla ñu jéem a yarat kàddu yi moom par des fois mu feebar par des fois mu wér sa yàlla subhanahu wa taala du feebar déedéet yàlla du feebar de sa moom day feebar waaw su ko defee rek lii rek ay tax ñenn ñi duñu yàpp wax dëgg yàlla genre kilifa yu mel nii di wax kàddu yu demee nii moo tax ñenn ñi rek duñu yàpp su ko defee rek ñoo ngi koy mettitlu bu baax a baax di ko ñaan mu génn mu jéggalu wala mu gën a leeral li tax mu wax kàddu yooyu wala mu jéggalu tuub delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala waaw parce que li mu wax nii metti na ñu bëri wax dëgg yàlla metti na ñu bëri su ko defee rek di jéggalu bu baax a baax di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla defal ñu